mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fas yéene dikkal leen ci xibaaru météo yi fi ñuy njëkk a ñëw ci xibaaru météo mooy li gën a fës ci xibaar yooyu mooy seddaay boo xam ne xaw naa wàññeeku tuuti parce que sedd bi nga xam amoon nañ ko ci bët gànnaar bi xaw naa wàññeeku bu baax a baax parce que sedd bi daanaka ci digg réew mi lañ ko gën a am bëccëg bi nag dina am tàngaay yoo xam ne ci digg réew mi la ak penku réew mi tàngaay yoo xam paneen saay sax ñu am ñeent fukki degré ak lu demal lu tegal ñu xool nataal niir ci Afrique sowu jant ay niir am nañ ko ay niir yu xaw a yem démb asamaan si daanaka dafa leeroon bu baax ci Afrique sowu jant mais tey ji am nañu ay niir ci surtout ci côté bët gànnaaru réew mi ay niir tamit am nañ ko ci golfe de Guinée côté Mali jëm tuuti côté Niger ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi googu nga xam nu muy demee seddaay guddi gi daanaka ci bët saalum réew mi lañ ko am ak penku réew mi ay fukki degré ak juróom-ñaar mooy gën a fës ci guddi gi moom nañ ko am Kaffrine Fatick itam na fukki degré juróom-ñeent fukki degré juróom-ñeent nañ ko am Kolda ñaar fukki degré Sédhiou ñaar fukki degré bu fukki degré juróom-ñeent diggante Tambacounda ak Kédougou bu ñu demee ba ci bët gànnaar bi nag foofu ñaar fukki degré ñett la ñu am Ndakaaru daanaka mooy gën a tàng ci guddi gi ñaar fukki degré benn mooy gën a fës sax ci côté Thiès Louga jàpp tuuti côté Linguère jëm côté Podor bu ñu demee nag ba ci ëllëg bi ñun mu demee ci wàllu àllarba gi ñu xool tàngaay bi na commencé fës lool fu mel ni côté Thiès jàpp tuuti Louga Léona jàpp côté Kell Gueye foofu nañu am fanweer degré ak juróom-ñeent ci tàngoor ak fanweer degré ak benn ñeent fukki degré benn sax Thiès mooy jëw ro gàdd gi suba ci wàllu tàngaay Dakar na am fanweer degré ak benn ñeent fukki degré ak benn yi Thiès mooy gën a fës dañu am ñeent fukki degré fu mel ni Kaffrine foofu Kaffrine Ngodiba tuuti jàpp côté Boulel foofu na xaw a tàng tuuti ci bëccëg gi bu ñu nee ba ci penk bi nag Tambacounda jàpp Koumpentoum fanweer degré ak juróom-ñett la ñuy am fanweer degré juróom-ñeent ñu am ko fële ci Matam ak Bakel bu ñu nee ba ci côté Kédougou nag Kédougou Salémata Saraya fanweer degré juróom-ñaar la ñuy am bët Saloum bi nañu am fanweer degré juróom-ñaar diggante Sédhiou Ziguinchor jàpp tuuti côté Mampatim jëm ba ci côté Dabo ak Kolda digg réew mi nag asamaan su leer la ñuy am pareen saa itam ñu am ay niis yoo xam ne dina fës bu baax a baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay bi nag am tàngaay guddi gi daanaka mi ngi commencé yokk tuuti côté Ndakaaru ak bët gànnaar réew mi bëccëg gi nag na am tàngaay bi fees diggante Thiès jàpp tuuti côté Kaffrine ñeent fukki degré benn ba ñeent fukki degré ak lu tegal la ñuy am foofu tàngaay bi ñu ngi koy yëg bu baax donc mbokk yi loolu la ñu indi loon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme yoo xam ne nañ leen jox ay information yi ñu gën a ràññeele ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam